leen de 94 Walf Sénégal dellu si di leen char di char mboolem ki toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam te leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen char nañ leen way leen di toppal 94 Walf Sénégal voilà équipe nationale bu Sénégal ak supporters yi wala ak du seen gaynde voilà du seen gaynde nag dafa bari ay parti kenn ku nekk xam nga voilà waaye benn lañ waaye daal gis nañ daal am na benn influenceur boo xam nañ ko ci réseau yi waaw Boucher lañ koy wooyee waa génn daal di tagg Lat Diop mi nga xam ne nii voilà mooy ministre des sports bi voilà ci xaalis ba muy joxe ak yooyu yëpp neen waaye daa mel dajut nag wala bu fekkee loolu am na Boucher yëgu wut ak gars yi nga xam ne moom nekk nañ foofu sonn lool voilà bokk ci du seen gaynde ni ñu leen gisee ak ni ñu nettalee ak li ñu wax ak li ñu jox voilà yéen nag ngeen nekk ci bonne condition ndax yéen gis nañ leen ay influenceurs ngeen yéen a ngi ci réseau yi chaque jour saa su nekk rek voilà ñu yanu leen yéen ñëpp yóbbu leen foofu dajale leen foofu noonu voilà ngir ngeen di wax ay baax ak yu kenn xamul loolu doo nga leen yóbbu foofu mais du seen gaynde moom ndax du seen gaynde moom xàmmee nañ leen te ràññee nañ leen ba réseau amagul du seen gaynde fi nekkoon voilà ba ay TikTok ak i WhatsApp ak yooyu xewagul ñoom ñoo fi newoon kon daal yaakaar naa ne ministre des sports bi yaakaar naa ne buy joxe moom war naa maasale ñëpp ndax ña fa nekk ci condition boo xam ne nii wax dëgg yàlla normalut metti na ba ni wax ni ñoom nañ leen gestu ndax seen fañ nekk wala ak yoon bin jaar nga xam jaaruñu ci avion wala ci yoon bi leen jaar ko xam yoonu Côte d'Ivoire yoonu suuf bi dafa gudd te dafa metti ñu def seen i pexe ba dem foofu noonu di am ay problème wala ay moyens yooyu noonu pour ku leen jàppale te ci du seen gaynde yi lañ bokk voilà loolu war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax kon kii bu génnee ni maanaam jox nañ leen xaalis bu bare te ñooñu wax dëgg yàlla di génn di woote wàllu dafay nekk loo xam ne ni tamit war nañ ko seetaat bu baax a baax équipe nationale lu ñëpp la voilà fi mu toll ni nag jamono dafa dox adduna bi toll foo xam ne ni voilà ñoom classe ñoom Boucher yi ak ñeneen liggéey ci seeni compte ba egg fenn fi waaye nag attention bu mënta ñàkk ñi nga xam ne ñooy du seen gaynde ñooñu moom ñoom ñoo war a nekk paye pour toppatoo leen voilà parce que ñii nekk ci réseau yi ay businessman képp lañ voilà seen compte yooyu ñu ubbi noonu business dong lañ ciy liggéey voilà su fu nu gisul seen bopp moom duñ fa taxaw voilà kon loolu bàyyi leen ci xel bu baax a baax mais du seen gaynde nag moom buy metteeg buy neex yëpp wax dëgg yàlla def parce que loolu firnde ji wane na ko mooy ña nekk Côte d'Ivoire di woote maanaam pour ay moyens ñu jàppale leen kan bu kii génnee ni 50 millions yi kenn xamul di wax yi kenn xamul te wax dëgg yàlla am ñu nekk foofu noonu sonn bokk ci du seen gaynde ci liñ wax kon loolu war nañ ko xalaat bu baax a baax bu ñu naxante voilà ñi nekk ci réseau yi nii voilà phénomène la boo xam ne rek voilà xew na léegi voilà kenn ku nekk am nga sa TikTok wala sa fun lay toppee ñu gis ne gaa yaa ngi lay topp rek aywa léegi ngeen bëgg a jël ñooñu teg ci kaw du seen gaynde loolu moom du ma ko d'accord ndax du seen gaynde moom ba WhatsApp xewagul TikTok xewagul Instagram xewagul ñoom ñoo fi nekkoon doon topp équipe nationale bi muy metti muy neex kan